asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki réew mi mbokki àdduna bi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di indiwaat rek benn xibaar ba tey lu jëm ci wàllu daara yi mu xeweeti fële ca Yoof démb waxoon nañ leen daara jële nekk ca Cambérène te ñu fekk fa sëriñu daara ya am ñu ñu ca nax ba signaloo leen ba jël seeni ndongo yóbbu démb dégg ngeen mbokk mi doon wax ñett doomam bokkaale ca ñu jël xale yi indi leen fii ci centre sauvegarde bi nekk Géejawaay mu dem pour jël ay doomam ak i ndongo ya nga xam ne ñoom lañ jëlandoo ak doomam ya ñu xamal ko ne xale yi ñi leen fi indi dañ leen a for kàcc yooyu la ñu kàcc pour mën a jël xale yi bàyyi leen ca centre ba. léegi nag bi vidéo boobu jàllee dafa am mbokk mu woo tey ci suba ci ay 7 heures la ma woo mbokk mi ngi tudd Sëriñ Aydara Fay nekk foofu ci Yoof teel na maa woo ne ma kat dafa seetaan vidéo bi mais li nga xam ne moom lañ doon wax noonu moom la ñuy dund ci Yoof ndax am na jenn daara ju fa nekk joo xam ne daara ji ku ñuy wax Baye Bass Ñang moo ko jiite Sëriñ Baye Bass Ñang mooy sëriñu daara ji démb la fa aw nit ñëw ne leen nañu waaj xale yi dañ leen war a jël yóbbu leen ndax feebar bi ba niki tey ci àllarba ji ci 9h ci suba lañ leen joxoon rendez-vous ne ci la ñuy ñëw pour indi seen oto pour jël xale yi yóbbu leen ci centre bi ma ko waxee ma ne ko am leen fulla am leen fayda lànk leen bañ leen ut leen ku leen lànkale bu ñu ñëwee ne dañuy jël si xale yi nañ leen génneel këyit ñu jox leen ko li may wax sëriñ daara yi ñi dégloo ñi gaañi yegg seegul ci ñoom vidéo bi na képp ku xam ab sëriñ daara bu yor daara muy internat muy externat muy daara yelwaan lu mu ci manti doon vidéo bi fexeel sëñ daara boobu jot ci. am na ay saay-saay noonu naa leen di tuddee yuy profitoo ci lii xew bëgg a récupérer xale yi yóbbu leen ci centre yi te benn gouvernement yónniwu leen yabaluñ leen amul décret bu bàyyeekoo ci préfet wala ci ministre intérieur wala ci président de la république ba fii mu toll nii amagul pour ñu yeewu ci. bi ma nekkoon nañ leen jox kayit bu ñu ñëwee buñ leen joxul kayit bu ñu fa jëlee benn xale mu dégg loolu ma ko wax ko mbokk sëriñu daaraam yi nekk foofu ci Yoof ñu dajaloo 9h ci daara ja toog di xaar gaañi bi ñu yegsee ne waaw léegi xale yi dañu war leen a jël pour yóbbu leen ñu wax leen la ma leen waxoon ne leen jox leen ñu kayit buy firndeel ne gouvernement bi moo wax ne xale yi dañ leen war a jëlee ci daara yi pour yóbbu leen. ñu ne waaw président waxul bindagul décret boo xam ne officiel la mais daf ko wax noonu pour ñu jël xale yi pour feebar bi nga xam ne nii moom mooy tasaaroo ci dëkk bi. ñu ne ko mais waxuñu lu président wax dañuy wax ngeen jox ñu kayit bu ñu bind noir et blanc wax ne kat dañu war a jël xale yi pour yóbbu leen. ñu nekk fay wër-wërloo am ñenn ñu rocceeku ci ñoom dem woote préfecture woote mairie Yoof li may wax nii tey la xew. tey ci àllarba jii nii la xew bi ñu wootee préfecture ne leen amul benn ndaw lu ñu yebal amul benn këyit bu ñu jot bu bàyyeekoo ci gouvernement amul dara loo xam ne nii moom mooy firndeel ne xale yi dañ leen war a jël pour yóbbu leen. ñu woote maire yi même chose du ma guddal balaa maa indi li ma bëgg a wax li ci topp li may wax nii yëpp mbokk mi nga xam ne mooy sëriñ Aydara Sëriñ Aydara Fay nekk foofu noonu la ci Yoof di sëriñ daara defal nañu ci benn leeral ñu déglu leeral boobu ba mu jeex ma dellusiwaat pour wax li nga xam ne moom laa bëgg a wax pour leeral ko ñu déglu ko dellu si. salaamaaleykum wa rahmatullah Imam Makhtar ñu ngi lay siyaare di leen dëkkeel macha allah waaw loolu moo xewoon fii si commune bi Yoof benn wala ay ñenn ñoo xamante ne ñoo ñëwoon si benn daara ju ñu tuddee daara Baye Bass biñ ñëwee démbaloo woon fekk xale yi di jàng si lañ leen wax ne kanaa yéen yëgoo leen ni dañ tëj daara yi ala kulli xaal ñu ne leen borom daara jënd leen déedéet ñu yëguñ ne dañ tëj daara yi ndax luñ yëgoon mooy yëg nañ ne président Macky Sall nee na ak ministre de la santé mi nga xamante ne mu ngi dëkk commune bu Yoof ñu ne soxlaatuñ wala bëggatuñ gis benn xale boo xamante ne dafay génn di yalwaan wala di taxawaalu si mbedd mi loolu sëriñ daara yëpp àndi si rafetlu ko
kontaan si à 100% si loolu ndax aar suñu bopp la aar askan wi à la fin ñoom ñu ne ko il faut nga tëj daara ji mu ne leen suba baas mu ne leen daal ñu ne ko il faut nga tëj daara ji jël xale yi delloo ji si seen famille te xale yi dëkk fa fasanti ko foo xamante ne ñu ngi tëj dëkk ne bu kenn jéggi benn dëkk ñu ne ñoom dañ leen di jël indi seen kaar boobu yóbbu leen centre Gindi si loo xamante ne waa mairie bi yëguñ ko ndax bu ñu jokkoo ñoom sëriñ daara yi nekk commune Yoff bu ñu jokkoo ñoom dañ ne ñoom yëguñ ko préfet ne yëgul ko ba waa mairie Yoff yónnee fa ay élément waa préfet yónnee fa ki nga xamante ne moo topp si moom biñ ñëwee ñu laaj ñu wax leen nuñ demee ñoom ñu ne naka la nit mën a dugg si seen commune ne dafay récupérer foofu ay xale yóbbu leen si centre wala seen parents te ñi ilif dëkk bi yëguñ ko loolu nag moom mu jaaxal leen lool préfet yónni woon mu ne bu fekkoon ne loo xamante ne la moom lu bàyyi ko si état la carrément mu concerné daari complètement pour ñu tëj daar yi konoon si ñoom lay jaar ñoom ñu jaaree ko si mairie yeeg yooyu ba mu juumul noonu daal lañu waxee ba mu jigi ñoom ñu dem waa mairie bi tamit dem macha allah te bu fekkoon ne ñun dañ jàpp ne waa mairie bi wala waa commune bi dañoo bëgg a génne daara yi si Yoff konoon jabaru Abdoulaye Diouf Sarr ki nga xamante ne mooy Cawlaay dafa jël engagement daara yu nekk commune bi Yoff yëpp mu leen di jox ndékki ak añ ak reer chaque jour nag avant lii di am daan na ko def si yenn daara bu lii amee mu jël engagement nag di ko def si daara yëpp ba ñoom mama bi ñuy waxtaan ak ñoom si daara jooju la añu daara jooju far yegg si mama boobu kon xale yi génnatuñ yalwaanatuñ la loolu ñëpp si ànd di ko rafetlu ndax ñoom sëriñu daara yu nekk commune bi Yoff yëpp ñoom comme gis nañ lu rafet li nga xamante ne ministre de la santé mu ngi koy def di góorgóorlu bu baax a baax si feebar bi ak santé bi te ñoom ñu nekk commune am ak li nga xamante ne mooy soxnaam acte yu rafet yu muy def yoo xamante ni moo tax sëriñu daara yi sax ñeen ñi am kersa goo xamante ni ñemeetuñ sax seen xale nekk si mbedd mi ndax acte yu rafet lu muy def loolu kon sëriñu daara yi ñoom dañ pare pour jàppale suñu bopp jàppale état bi jàppale si ministre de la santé si xeex bi nga xamante ne mooy xeex corona bi ba mu bay koo fi te loolu lu tax mu gën a mën a wér muy daara yi resté fu ñu nekk bañ a génn xale yi bañ a am ak kenn contact comme ñu ngi lekk ñu ngi naan ñu éliminer képp koo xamante ne daan na fa indi bool wala nangam te loolu daara yëpp dañ jël décision di def loolu comme ñu ngi leen di indil ñam bu ko defee loolu daal moo xawoon ci commune bi wax dëgg yàlla macha allah sëriñu daara yëpp ñëwoon nemmeeku si mbokk sëriñu daara boobu macha allah bu ko defee loolu daal moo fa xew ñu ngi lay jégalu bu baax a baax di leen dokkeel wa salaam. waaw mi ngi noonu yéen a ko déggandoo nii la mbir yi demee dañuy jël xale yi yóbbu leen ana seeni kayit waaw gouvernement bi bindagul kayit làkk seeni naxasa xandang ba bi ñu wootee préfecture ba wootee maire ñu xamal leen ne ñooñu sax gis nga waa maire ak préfecture ñooñu sax dañoo yebaati ndax naka lañ mën a ñëwee ci sunu gox ñoom ne ñi ngi am xale yu ñuy jël di leen yóbbu te ñun joxuñ leen autorisation ñooñu mooy ñan oto bi da ngeen gis ci biir image yi ñàkkul gis ngeen ko mooy waa centre Gindi mooy allo bi ñu def allo 116 centre Gindi centre la boo xam ne nii xale yu mel noonu la ñuy jël di leen yóbbu kenn waratu leen a tuddee centre Gindi mais centre yàq xale yi ak réeral xale yi lañ leen war a tuddi centre réeral pas centre Gindi ndax léegi ñii ñu ngi may yónnee benn vidéo boo xam ne nii ñu ngi ko posté 15 juin 2018 ci seen page Facebook ñoom centre Gindi allo 116 15 juin 2018 19h36 la ñu posté vidéo bi mi ngi am ay xale taalibe yu leen wër am na ku tudd Saaliwu Fay
Saliou Faye mooy def animation bi mi ngi tëgg xale yi nga ko wër ñi ngi fecc xale yi ñi ngi dugg di fecc benn ñu leen di tàccul ñuy wëy waaw naka nga mën a jëlee ay xale ne ñi ay xale taalibe lañ da nga leen a jëlee ci mbedd yóbbu leen ci ab centre ba noppi di leen defal animation ñuy tëgg di fecc nga leen di tëggal ñuy fecc moo tax ma ne dañuy yàq xale yi ñoom centre gindi googu na ñëpp wax ci ñoom pour ñu arrêter seen caaxaan yi ñuy def nii moo xam gouvernement leen jox ndigal ak ku leen mën jox ndigal du ñu nitu dara pour muy leer centre gindi laa wax man maa leen adressé loolu képp ku ñu ñëw allo jàpp leen numéro bi allo 116 ku mu taxaw sa buntu daara fan yi utal yat man maa la ko wax man Makhtar Sarr allo 116 fan yi ku mu taxaw sa buntu daara naan day jël benn xale yóbbu ko utal yat amul benn document wala benn décret officiel bu ñu bind di wax ci daara yi ci coronavirus bi ne dañ leen war a jël yóbbu leen bërëb sàngam wala bërëb sàngam ba fii mu toll nii amagul lu mel ne mairie bu wala préfecture bu Tëngéej fan yi déggoon ngeen ko ci rajo yi mu ne mi ngi wax ak yenn sëriñ daara yi pour ñu delloo yenn xale yi ba feebar bi wàññeeku mais kooku dafa dem wax ak sëriñu daara yi sëriñ daara yi ñu jël seen ndongo yóbbu leen ñoom la neex dañ leen a proposé wax ak ñoom ci njekk ñu d'accord ñu jël xale ya indil leen i kaar ñu delloo leen ñu boole leen ak dund bu ñu leen jox ñooñu dañ leen a proposé mu neex leen te loolu sax jàpp naa ne jaaduwul jàpp naa ne jaaduwul waruñoo ñëw ne waaw yow yaay nangam ak nangam da nga war a jël ay xale yóbbu leen te amul benn document officiel boo xam dafa bàyyeekoo ci nguur gi pour nga war a jël yenn xale yóbbu leen loolu sax mën nañ ne méchant wul lool jël xale yi nga ne da nga leen delloo seen waajur gannaaw boo dëppoog seen i sëriñu daara mu neex leen nga yóbbu leen mais li doy waar mooy xolal lu mel ne li ñu def mbokk mi ñu doon wax démb ñëw jël say doom ak say ndongo yóbbu ci centre dem fenn centre ba waxoo leen dëgg ne leen xale yi da nga leen a foree ci mbedd xam nañ ne loolu dong lañ mën a wax centre ba pour mu téye leen ndax amul benn document bu officiel ba mën a jël yóbbu ko ci centre ba mel ne sauvegarde pour wax leen ne xale yi maa ngi leen jëlee ci biir daara ba noppi ñu nangoo jël xale yooyu li nga man rek mooy dama leen foree ci mbedd comme gindi nii ñu def nii wala réeralaate xaw ma ñu naan centre gindi xoolal tey caay-caay gii ñuy profito centre gindi laa wax dañuy profito ci coronavirus bi xaw ma dañ leen a jox ay financement yuñ bëgg a reesal ak ñu laajoon leen benn nombre bu ñu war a récupérer ci xale matalaguñ nombre boobu noonu le ñu bëgg a profito ci coronavirus bi pour matal nombre boobu noonu le fan la ñuy jaar seen sagarub oto bii ma gis nii ñu taf ko xaw ma 400 mbaar la xaw ma lu ñu yor nii ko comme oto yooyu ñuy yeb matériels yi ñuy toxu seen oto bi la ñuy jël di wër ci buntu daara yi ku nekk ñu naan la say taalibe dañ lay jël pour yóbbu leen ci centre ba mbas mi weesu lànk leen bañ leen comme ni ko waa Yoff gi defee gis nga bi gaañ ñi ñëwee wër loolu dañu ne waqet lañ def daw bàyyi leen fa yóbbuwuñ benn ndongo xam nga bu fekkoon gouvernement moo leen yebal ñu war a ñëw jël xale yi danañ wax ak ñoom bañ ne waqet noonu di daw bu ñu ñëw dañuy ànd ak police ak gendarmerie wala maire yi ñëw wala préfecture ñëw te ñooñu dañ leen a wax ñu ne yëguñu ko mais lii nii tey lañ bëgg a profito napp yenn sëriñu daara yi nga xam ne amuñu baat amuñu fu ñu waxee xooqatal leen ñu jël seen i ndongo yóbbu leen bañ leen lànk leen ut leen ku leen lànkale fu ngeen gis centre gindi allo 18 gàddu leen yet man maa leen ko wax ndax lii ak yabaate la xamoo nan la tudd naka la ñuy këll-këllee sëriñ daara yi nii di leen fonto ñoo xam ne nii bi ñu waxee couvre-feu bi respecté nañ ko amul benn sëriñ daara bu ndongom di yalwaani waxuma internat ya mais amul benn sëriñu daara bu ndongom di yalwaani 20 heures di ko fekk ci mbedd bi xoolal sax Yoff gi nga xam ne fa la mbir mi xewee ñi ngi koy saluer di ko rafetlu muy ministre de la santé soxnaam wax na turam ci biir vidéo bi wala ci biir leeral lim indi muy cawlaay nee na noonu la tudd nee na biñ jëlee décret boobu ba léegi pour couvre-feu bi añ reer ndékki ndaw si moo koy indi di ngeen ko gis ñàkkul ci image yi ay furweeg lekk ak naan ak lépp moo koy séddale ci daara yi nekk biir Yoff yëpp soxna ministre de la santé ñu félicité ko ci loolu rafetlu ko ndax koo xam ne bu defee naka sudul noonu ñu dénoncé ko comme centre gindi gi bu ñu gisee jabaru kilifa ci réew mi di ministre de la santé di taxawoo daara yi noonu di fa yóbbu lekk ak naan danañ ko wax merci félicité ko ñaanal ko yàlla te gis nga li lay wax ne ñi autorités yi nekk ci kaw gis nga ni ñu yeewoo tey am na koo xam ne ma nga fële naan waaw c'est normal xale yi ñu jël leen yóbbu leen waaye gis nga autorités yi ci kaw ñoom bëgg nañ seen jàmm ak seen jàmmu njaboot seeni soxna ñi ngay dem jël ay ñam di ko yóbbu ca daara ya ñu leen di ñaanal seen njaboot di ñaanal seen i boromi kër pour ñu am jàmm pour seen i ndam yokk ca lañ leen dénk xoolal lu mel noonu ak lu ci mënti am ñi ngi koy féliciter di ko rafetlu ma jeexalee sama kàddu di wax ni dëkk bi dafa tëradi
ñi ngi wax ay waxu vaccin, ñi ngi wax ay waxum ngóor jigéen, ñi ngi wax ay waxum pédophile. wóorul centre yi xamuñ bu ngeen fa yóbboo seen ndongo dañ leen pikiiram déet. centre yi xamu leen pédophile yi ñu nga fa te c'est normal mën na fa nekk de centre yi ñu yóbbu xale yi nii mën na fa nekk. xamuñu xam nga ku am fit gu toll ne jël ay xale di leen tëggal ñuy fecc ñu doon jàng alquranul karim leneen lu raw loolu mën nga ko def ak xale yi waxuma centre gi ni dañoo am ay pédophile waaye dama ne wóorut laa wax jël leen seeni matuwaay bañ leen lànk leen. yow naka lañ lay joxee sa sëñ daara yi nangu sax ñu jël seeni ndongo di ko yóbbu laay wax ne mais ñoom seen bopp fan la nekk. yow xale bi way juram moo la ko jox am confiance ci moom keneen ñëw jógee fa li sàmb su ngum ci am ni day jël xale bi yóbbu ko ci ab centre pour lan ngir lan. su demee ba xale yi ñu war leen a jël yóbbu leen mais nañ leen delloo ji seen i wayjur nga am confirmation yuy wér ne seen i wayjur lañ leen di delloo waaye centre yi nga xam ne nii ay organisme ñoo nekk ci ginnaaw jox leen i financement ñuy wër di lekkee taalibe yi di ci dawal seen i 4x4 di ci tabax seen kër di ci joxe dépense ñu leen di laaj résultat yu ñu war a joxe ñooñu ñooy ñëw naan la waaw gouvernement bi dañu war a jël xale yóbbu leen nga nangu di leen ko jox lànk leen ba ut ku leen lànk la dëkk bi wóorul. man ngeen a jël seen i xale léegi yóbbu leen ñu pikir leen pikir yoo xam ne fa la ñuy jaaree lépp luñ bëggoon ci xale yi ci yàq leen mu nekk ci ñoom. pédophilie tamit naka noonu ku ci jël say ndongo yóbbu leen bañ tëddee leen yaay responsable bi te lu nekk mën na ci am dina dañ koy wax mu leer ci bopp sénégalais yi ndax ñu ci bari dañuy yeewu rek dégg ci presse bi waaw gouvernement bi xale yi ñi ngi tàmbali am na daara yu dem te yëgoo li xew ba fii mu toll nii nay leer. te bu loolu amoon gouvernement bi génnee benn décret ne daara yi nañ leen yóbbu mu neex ñu mën a xaru ñu dañuy dem donte du ñu neex ndax xam nañ ne daara yi fi mu toll nii xale yi nekk ci biir daara lañ gën a nekkee que sécurité ci feebar bi kay ñu bàyyi leen ñu dellu ci seen i wayjur nekkaat ci terrain football yeeg ci géej yeeg ci feneen ak feneen di taxawaalu waaye ba fii mu toll nii loolu amagul bañ koy nangu kon bu leen nangu allo 16 ak 17 ak 19 a ci yem ku ñëw ne leen xale dañ ko war a yóbbu laaj leen ko këyit su joxewul këyit dàq leen ko ca biti ni ngeen di dàqee am musiba yeewu leen kuy sëñ daara fexe leen vidéo bi mu jot ci ñi ngi bëgg a profité pour luñ doon jéem ci daara yi mu të ñu jaaree ko ci feebar bi pour réussir ko lànk leen ba ut ku leen lànkale bañ leen ba ut ku leen bañ le te fédération bi génn leen ngeen wax ci lu mel nii fédération nationale laa wax génn leen ngeen wax ci lu mel nii man lii man waruma ko woon a def sax yéen ñi nga xam ne yéenay fédération nationale yéenay dem ci partout ci Sénégal yéenay organiser daara yéenay wax ak gouvernement bi mais information bi xanaa da ngeen ko yëgagul bu ngeen ko yëgaguloon yëg leen ko te ngeen def ci communiqué ngeen wax ak mboolem sëriñu daara yi ne leen benn këyit bu bàyyeekoo ci gouvernement buy wax ci daara yi amagul ngeen yee seen mbokk sëriñu daara yëpp mais asumtu iqraar bu ngeen noppee te yëg li day mel ne da ngeen a ànd ci centre yi lii ñuy bëgg di ko def nii. fédération nationale bi laa wax dimbale leen sëriñu daara yi ngeen yee leen wax ak ñoom ne leen ku ñëw taxawal oto ci buntu kër ne xale yi dañoo war a dem laaj leen ko këyit nii ma ko waxee ngeen leeral ko ba ñoom ñëpp ñu jot ci ndax sama kàddu gi xëy na am na foo xam ne yéen seen kàddu moo fay gën a joti arrêté leen seen caaxaan yii Sénégal fi ñu toll di dund mbas ñun ñëpp di dékk loxo di ñaan daara yu bari tey ci Sénégal mais li ñuy liggéey ci mbirum mbas mi da ngeen a xam nan la toll. am na daara yu ma xam yoo xam ne suba ngoon ñi ngi wàcce kaamil alxuraan di joxe ay dog di ñaan yàlla mais moom la ñu fi des doole ji ñu amoon ci jàkka yi buñ julee waxtu yu juróom joxe ay dog ñaan ko tas nañu doole jooju noonu le benn doole doo nga fi des muy daara yi ñu bëgg a profité jël daara yëpp nasaxal leen ñii ñu tiital leen woo leen fii woo leen fële mais nañu arrêté lii taluñu ko Sénégal dañoo toll ci ñun ñëpp ñu war a tàppe suñu xol nekk benn war a ñaan ngir mbas mi toxu fi tuub dellu ci yàlla xam ne yu bon yi nga xam ne yàgg nañ ko teg sëriñu daara yi sax mën na indi mbas mi ci réew mi te yàgg naa ko wax te moom laa gëm yenent bi da ne ku ki gën ci yéen xayrukum man taallama alqur'ana wa allama ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale naka nga mën a ñëw fekkee ki nga xam ne moo gën ci nit ñi ba noppi nga koy bundu xataal di ko fitnaal mais nañu arrêté yi ñuy def nii yenent bi da ne ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatu ñii jàng alquran di ko jàngale yàlla bu doon am njaboot ci kaw suuf ñooñu ñooy njabootu yàlla mais bu yàlla di wàccee musibaam ay dumaam partout ci àdduna bi bàyyiwul ko ndaw ak ku mag bàyyiwul ko ñuul ak ku xees
ñëpp xam ne lii mbugalum yàlla muy wàcc la mais bu ñu gisul yàlla gis njabootam dañoo war a dem ci njabootam comme nii nga xam ne noonu la ñu wax ne noonu la soxna ministre de la santé bi di def di yóbbu ay togg ca daara ya mais dañoo war a dem jël njabootu yàlla jooju noonu le lu ñu am ci lu leen di bégal ñu jox leen ko ngir ñu bég te buñ bégee yàlla bég ñu ñaan yàlla woyofal ay mbugalam mais bu nu yàlla dee mbugal ñi mu wax ne ñooy njabootam ñu leen di teg ay fitna di leen jooyloo di leen merloo mbugal mi kañ lay teggeeku arrêté leen yéen centre gindeeg centre sauvegarde ak centre yu mel ne yéen arrêté leen di ñëw ci daara yi di këll waay arrêté leen ko sëñ daara yi am leen fayda ku ñëw dàq leen ko ci biti lii nag neexul ci xol ci Sénégal gën Sénégal la ñu nekk sëñ daara yi daal léegi moom mooy seen musu war agité ku jug rek ñam du sànni da ngeen ay yabaate lool te jéggi na dayoo lii ci daara rek ngeen ko ñemee def am na bërëb yoo xam ne xalaatu leen di fa dem di wax dara benn xale bu ñu yor mais arrêté leen seen yii nii ñu ngi jéggalu mbokk yëpp di sàkku vidéo bi ku ci jot kuy sëñ daara jottali ko sëñ daara yëpp yeewu leen jël leen seen matuwaay téye leen seen i ndongo heure couvre-feu bi ñu wax nañu doyloo yàlla toog ci heure boobu noonu le ku ci ndongo am di yelwaani suba bëccëg na yelwaani suba bëccëg couvre-feu bi ngeen toog lu leen yàlla séddee ngeen jël ba mu jeex ak jàmm incha allahu taala mais bu leen nangu kenn di ñëw naan leen seen ndongo dañ ko war a yóbbu ci centre Massamba ak centre Mademba rawatina centre gindi gi nga xam ne centre réeralaate laa leen tuddee arrêté leen yéen waa gindeeg ñu mel ne yéen sëñ daara jël leen seen garde xudu xisrakum jël leen seen matuwaay di jéggalu mbokk yëpp di leen sant di leen gërëm di leen balwaax seen mbokk Makhtar Sarr la woon wasalaam